mbokki jullit yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaara di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi suñu kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi tey jaare nuyoo bi ci sëñ Cheikh Mouhamadou Mbacké mu sëñ Modou ak Cheikh Abdoul Ahad mu sëñ Abdoul Baqi ak mbokk yi nga xam ne ñoom lañu àndal ci daayira bi yépp di leen ndokkeel bu baax itam ci jataay yii nii te itam di leen jéggulu itam bu baax ci xëy na ku mel ne man buñ ma indee fii bëgg laa dimbali ci gëstu lay doon gëstu loola ak liggéey loola waaye ku xam jëmm yi xam ne ñoom luy xam-xam yàlla may na leen ci lu doy sëkk kon noo ngi jéggulu kàddu yi ci seen kanam di fas yéene itam waxtaan woo xam ni ko sëñ Muhammad waxe rek Seexul Bamba ak weeru koor waxtaan woowu nag duñu delsi ci àtte yi ak yi ñu sopp ak farata yi ak yi ni demee ku ne xam ne loolu am na jotaay yu boppam waaye tey dañuy ñëw ci Sëriñ Tuubaa ci boppam ak digganteem ak weeru koor ku ne xam na ne Ramadan ak sahru siyaam bari na lu ko sëñ bi tudd ci ay mbindam am na fu mu wax sax ne yàlla def mu sopp ko xubba daat inni uhibbuka xubba daati kon ginnaaw foofu la ko weeru koor toll waxtaane seen diggante gis naa lu am solo la bu ko defee li ñuy jëkkee rek mooy jëmmi Sëriñ Tuubaa ci boppam ñu wasfu ko melal ko tuuti jëmmam ja ak nam doon dundee ak jaamu yàllaam ak digganteem ak boroom subhaanahu wa taala ndax damay wax lu bari ni Sëriñ Tuubaa genn bëgg la am muy yàlla la mas di bëgg subhaanahu wa taala lépp lu mu bëggaat rek ci biir bëgg gi mu bëgg yàlla la bëgg loole te loolu insha allah dinañ ci ñëw léegi ni ngeen ko xamee Sëriñ Tuubaa jëmm ju yàlla sellal la jëmm ju yàlla tànn la jëmm ju yàlla defal tawfiq ju rëy rëy raafaqtu fi xidmati tawfiqa xaaliqina jooju moo xam muy tawfiq moo topp inaaya suñu borom moo ko topp li nga xam ne sottal na ko ci dundam loolu jëmmi doomu aadama ju amul inaaya ju ànd ak inaaya ak suñu borom topp ko du mën a sottal loole jëmm doom ni yéemoon na ñëpp ku ko mas a gis rek ndali nga ko mu jaaxal la ba ñu bari sax daanañ ko sikk wala ñu sikk sàkk mbiram waaye bis bañ jataayoo moom ci lañ bàyyi lépp jàpp ko xamal xëtul dégg nañ ko Cheikh Mahon Misk da koy tudd sama Bamba si boobu wax ne alaqitu cheikha urhatan nafi anhu basayix mooy bi ma taseeg diir bu gàtt laa fëgg sama loxo ci seppi ko ci mboot pënd li nuru ay ci laa ko jàpp xam ne mat na li ma doon wax Cheikh Sidi Ahmadul Ismu ci Maqulaatu fil Haadisaat jëm laqad afra subhaanahu aljam yàlla mboolem lu di tax ci kawam mu nekkoon koo xam ni léppam lu rafet jëmm ji dafa taaru xar kanam nag boo ni gisu ko mu xaw ma ndax leeru suñu borom foo ko gis xali ko ci di ku mel ne Cheikh Ibrahima Diop li mu wax ne xaltuka lii ka'sun min al mutribu ahdun fii lisa mutayyib boo wëgg ba majtalaytuhu tabarrada ak tiitata lahabu wax sëriñ bi ne koy day wax waxtaan wala sa waxtaan dafa mel ne kaasu lay mel ne ci man yéeg yi ma ci am ak neex nga xam ne bu ma ko yëg du ma am muy dégg li say wax waaye gis nga da ko wax ne ko tudd la moo xëpp lem ñoo yem ci neex it tudd sa xar kanam fu ma ko gisee sama xol di jër-jëri ngir tàngooru metti day dal di sedd guy ci fu ma jàndoo sa xar ne itam ni ko sii di am jikkoom jikko yu rafet la woon bu ju tuuti
amuloon yar gudduloon itam ba ëpp gàttuloon itam ba ëpp digg bi nit la xawoon a doonoon jëmm joo xam ne foo ko masaa jeg xeetu misk laj ko duñu misk moo wax dawul julli farata te tuuru biteelu misk mësula toog jublu penku am na ko def ci dundam yooyu yépp xëy na beral ko lu jaadu mooy jublu fu may penku mooy def bokk yi jaayante toog jublu beneen bërëb lu may ci suuf rek la mas de toog itam lu weex la daa doon bu jëpp su ko jege masaa di dox itam su ta masa ànd ak moom day dox waaye dox gaaw di ko weekoon ku mën a wax ci mësula tele jaat na nga xam ni tartar yi nga xam ne moom la doon dund li yëpp da koy li jàpp man basir wax raw dañ im tam góom bi wala di ko bomb loxo bi daa soxal ci jëmm ji ne ko bomb loxo wala kaw ma ne sax wax garab mësula mu xar damit kus wari koor gi doog na mooy di bés ko doon ci mësula nelaw guddi jëpp lu yëpp Cheikh Mouhamed Bachir wax na dundam yëpp ci néegu nelaw ma da xam ngeen ñu wax te lañ xam tëj kooku mooy ki nga xam ne fu ndax ngeen luy ñu ne ko bon bu ko defee la ak lu baax ko dégg noonu yu mel ay wax nekk noonu ni ko ndey tayam mësula nongu ko ci càmmoñ am duñ ko mës a yóbbante mu nekk ci wetu càmmoñam mu di ko ci génne ci jiba ji waaye nee na da ko xam ci kanam bi daal di koy mel lool xaw gën ne ko waa càmmoñ bi doog a gën mu doog a biir li noonu nit da fonk woon itam wax defet day wax dañ cee wax bismillah sax ne ko ñam Cheikh Mouhamed Bachir moo ko xadim non ka koy teg waxu lu mën a xam waxuñ ca bismillah mooy leen xanaa xamul ñam yi nga xam ne moom mi kon kooku la war ma jëm joxoon du ko Cheikh Sidi amul nett na mooy mas naa ànd ak ay ñuy dox ci biir di wax bi ndee ba tolloog benn néeg bi ay kër xanaa mel noonu ne bu am ko dégg waaye nag ci dimbalee ak jikko yu rafet kon day gën a gudd mësul li ñuy wax yomb ci lislaam mësu ko def ni ma ko waxee léegi itam diiru ak du rek la mës a bëgg yàlla rek dama loolu yàlla ma ko gënal yamiinu rabbiya inna biya lii min siwaahu wa nabi baadu ahab ngi giñ ci yàlla ni yàlla subhanahu moom la gën a sopp moom Mustafa sallallahu alayhi wa sallam sopp ci lu may bëgg yàlla subhanahu wa taala ini xubbu man ahmada arsala xi sarma mooy sama diine mooy bëgg wa taala diine ya xubbu ma xubbi daa xamaa mooy bëgg yàlla mooy diine dinaa koy misaal ci mën na ko suñu borom da koy mel du ko maa kuntu astaghfir wax ne bii yàlla xarit koo yuhibbuni bi hubbihi wax na feneen ne yaa kitaabal ko la ci bare bare waaye allahu ala muhammad kenn xam lu bëgg na may na ma loolu borom kon boo xam ne bëgg am solo dañ koy ubbi seytaane yëpp dañ leen di jéeg ci at te ci ab waaw dafa bi nga xam ne dafa shuhuru rabbi ghada shahr من مالك فيك واشهد بحبك حب الذات يا ne fu mu waxit ne yàlla may na ko far ba kat ba tey day firndeel dama ñu ko masal weer mooy jëriñ njëkk bu leer nekku ko doon nekku woon loolu nag moom ko nañ ci xasida yu kenn xamul lu ci yitteem doon gis ko wax na kulla zamanin laahu wa artaji wa arghabu zama talabtu ya aziz wa dinaa wax ni ginnaaw bi mu ko gisee fii xam nga bi muy dem ci war a asitrin jooju ñi ci wax ni amu ci ginnaaw bi daan def leneen mu gis ko te ca mu wax mooy nga xam ne dox na ko xadal ak sasin wala bag sasin trois gànnaar ci dina laqan baat yooyu nag la yàlla nusxa bi mujj ci li gaaw ci may la leeru suñu bopp
muy wërd woowu sëñ bi tax tamit li wér di bil xilaafati maanaam na nga bàyyi see njëkkee wërd woowu nag biir weer da ko jox mu jiitu ci mbool ci tëbb nit ñi ci bëri loolu rek nag du loo xam ni ñeneen ñi mënuñu ko dégg wala li wajhi xaba bi fayadaan mooy si ko da ko yàlla joxe mboolem njëgu fii ramadan maa rumtu minka ci yow yaa ngi ma ko joxe ak waxtu boobu moo waxoon mooy li ko yàlla li fi fu woon ak fépp ci suñu borom tabaraka wa taala maanaam wax ne raqa ila fawqi saakin jox la ko amilu wayjzihum bi ahsani alladi kaanu yaamaluun maanaam loolu mooy kon googu nag si wax na ne yàlla ci biir weeru koor la ko joxe te mooy wax ne fi ramadani bi kun wa bismihi al-azim ismullahi al-azam ak maqaama nit yàlla dañ fi àgg nga xam ne luñ bëgg yàlla fekk leen ci loolu sëñ bi wax na ne amee kon yooyu ci gàttal rek moom laa doon lim ci yi nga xam ne da ko amee ci biir weeru koor nga xam day gën a firndeel li dox digganteem ak weeru koor am na yoo xam ne sax sëñ bi da wax ne man weeru koor moo ma ko jox yooyu mën naa ci wax lu mel ne li mu wax ne yaquudu li shahru siyaam muxjila saayin wa qiyaam wa fawqa ajri di qiyaam inda qadimin quddima weeru koor jox na ma lu gàcceel masalan ñi nga xam ne dañuy farlu ubbaat yi nga xam ne dañuy farlu ci jaamu yàlla di ko sellal di taxaw guddi yi yoo leen cee jëlee ko gàcceel wala lu ko raw weeru koor jox na ma ko am na feneen fu mu wax ne wajjahali shahru siyaamil barakaat fi sakanaati abadan wal xarakaat mboolem barke yépp weeru koor jox na ma ko ci sama yëngutoog sama dal sama dem am na fenn fu mu wax ne yaquudu li shahru rabiil awwali wa ramadaana mufhiman kulla wali amee naa ci weeru koor loo xam ne day wedam loo bépp waliyu maanaam bépp waliyu ci misaal rek bu dee day wax ay darajaam ak ki xar baaxam ak ki mbiram loolee su ko gisee ci man di daal noppi xam ne moom agugul fi mu agsi te loolu nee na ci ramadaan laa ko amee loolu yi wax na ne jasaba shahru ramadan lii karam baaqin qadimin fa anayin sarab teraangee suñu borom baaxam ci la ko amee kon loolu mooy diggante sëriñ bi ak weeru koor sëñ bi nag nan la daa dunde weeru koor foofu la ñuy jeexale bu soobee yàlla sëriñ wax ne weeru koor shahru kaana shahra iidin lahu mooy iid la woon ci moom iid la woon ci moom ñun ni ñu yàkkamtee bisub tabaski di ko yàkkamtee bisub korite ak bis yi nga xam ne ay bisi feet la noonu la sëriñ feet ayib la woon ci wuuteeg loolu ñun ñi nga xam ne ñu dàq koor gi moom maanaam bu koor ñëwee si yitte mooy dàq ko rey temps bi ba mu dee nga xam ne moom toog benn jataay ci saabaan jàkka ji faw duumu mawaahib ba mu àgg jëngi ak taalibe yi da leen ñoo xam ne moom adami nee na ñooñu moom yut'imuhum cere noonu la ko léwee cere xam ne ñoo sori woon sëriñ yi murid yi itam muy jooju teeg ñoom ak di leen teral ak di leen di gën a yëkkati seen ni que noonu la daa doxe ci biir weer ba weer wi ku fonkoon la itam naafile koor gi ni ko daa waajal dana kii jiite tarawih xool ndax mokkal na alxuraan ndax ahkaami tajwid xereñe na ko yooyu yëpp da ko jëdaa xool bu ko defee buñ dee daan koo jam moo ko daa gàddu mbooleem ab dundam sëñ bi set daana ko am lu mu ko jox loo xam ne mën na ko yor moom at mi yëpp te li mu koy jox tey du bokk la mu koy jox ëllëg buñ seetee ca njaareem ku ñu wax ci Abdullah ibnu ay mel na ne moo ko doon jiite ba mu fa jógee ba mu newee lañ di doom bàyyam bu ndaw ku ñu wax jiite ba sëñ bi moo diiru li des ci dund sëñ bi bënn sëñ bi jógee bu ko defee foofu dañuy duggee ci koor mujj gi mu koore ca Mayumba nga xam ne moom sëñ bi seetli muy koor bu doy nga xam da ngay gis ne sëñ bi lee ma njëkk a wax mooy bi mu nekk ci ni mu woore waaye ba mu nekk ci jafe-jafe ak tumuraanke itam soppikuwul wenn wooreen wi koor ga koore ca Mayumba sëñ bi ci boppam dafa wax ne moom weer yi ci boppam sax
ndax foofu ay yéefar fa nekkoon xamuñu woon jullit lislaam Gabon foofee weer yi ci boppam sëñ bi dalaa def da tënkal boppam di xàmmee bis yi di ko wàññi moo tax mën a xam ne weeru koor jot na waaye bu doon loolu du xam sax ndax koor jot na wala déet sëñ bi su dafa xam ne koor ga la ca metti gën a metti mooy kaana fiha sifral yadayni fi addi gurbatin wa faqri mooy koor ga diiru weer wa dara yoru ko ci amul jur dara luñ mën a jëfandikoo du luñ mën a lekk du luñ mën a naan nekk ci tumurank ak ñàkk bu metti nga xam ne noonu ñii bu weeru koor ñëwee li ngay jëfandikoo sa kër rek da nga ko yokk moo doon def benn de faaw nga tegal te beneen muy ñaar waaye ñëw fekkul ak dara ndax moom tubaab bi dañ koo jàppoon am ñu war di ko jox waaye loolu nangu ko woon a jël sëñ Basiru wax ne lam yamlik na dara moomu ko woon ca weer woowu te itam leneen it mooy lam yakun hunaka ani ku ko wétali itam daal tumuranke mooy wéetal moom kese kenn wétali ko foofu amuloon kenn ku ko fay ñeewant ndax ay tubaab ak i noonu rek la nekkaloon waaye ba weer ba ñëwee sëñ bi da ko nuyoo ak xasida xasida gam ko nuyoo mooy li wax ne allahumma inna habibi wa xalili shahra ramadan qad istahalla alayya yowma al-ithnaini aama 15 wa 300 wa alfin wa rahabtu bihi wa sallamtu alayhi bi hadihi al-qasida fataqabbalha minni wa barik li fiha waj'al mooy sunu bopp weeru koor tàmbali na tey bisu am di ko nuyoo na xasida gi di ñaan nga nangol ma xasida gi moo tàmbalee ci li mu wax ne yaa xayra dayfin maanaam weeru koor bi ak fa mu ko fekk gis nga moom mbégte la ci gis nga ci biir xasida la wax ne la fajatani yaa xalili bi sururi huna inda al ida daqtirabin fantafa kadari mooy li mbir mi metti bi weeru koor ñëwee daf cay yëg mbég moo xam ne tax na mu fàtte mboolem metti yi moo tax bu weeru koor bi ñëwee mu tàmbalee mu gàttandoo ko xasida gi yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan zidta dayfan kariman zairan abadan mukarraman muaddaman inda rabbin la sharika lahu wa inda ahli tuqa wal ilmi wal rashad mooy mi ngi nuyu gan gii di weeru koor tudde ko xayru dayfin mooy gan gi gën ci gan bi te bi muy ñëw mu indaale mbégte mu rëy mu di ko tatagal di ko dalal tey waxit laa zilta dayfan kariman zairan abadan yàlla boo gëj di fi ñëw ak ñëwaat neex na ko mu karram xira taaati wa sadada mooy fas na ko yéenee berne la itam waaye berne yi mooy lan mooy at taat wa sadad mooy jaamu yàlla yu fees dell ci weer ki da ko daal duy dal noonu la daal suude duyee guddi gi ak bëccëg gi ci ay jaamu yàlla boo xam ni amul lu muy def waxtu wu ne rek mi ngi ci jaamu yàlla bu rëy yoo xam ni dana jëf lu rëy noonu yi ba mu nekk xasida ba mu dafa def li ñu war a def lépp moo tax génnewuma ko su ma ko amoon it sëriñ daa yar yooyu nga xam ne moom la sëriñ te ko am nga foo ko sukkandiku waaye gëslaay xam ndax dellu ci cëslaay yi ndax xisas yi mooy xikaayaat yi ne am na ci yoo xam ne wér na mat na sëkk yal na yàlla sàmm la yàlla suñu borom jëf yi mi ngi nii xam-xam la te ci Daarul Muxti ñu xam-xam yi bii nga xam ne ñoom it mu gën a dëgër bu baax a baax ñu xool na ngeen jàpp ne wala lañ na saxaaf sasi sëñ Massamba jàpp moo gën a sawmul awaam ak sawmul xawaas ak sawmu xaasatil xaasa am seen yéen su xasee koor googu du yem ci ramadan waaye ramadan bu ko dee no woor ci lu alquran ak sunna suñu sa noonu sa loolu nag boo koor
waaw kenn yàlla defal maanaam ba dañuy yaa ngi yendoo di def ay xasaayid wala yu di demee mën a doon rek ba bëccëg di ko gaawale waxtu yi itam nekk loolu koor dund yi waaw wérul maaxuus nag mooy jële ci kenn sëñ bi bañ ko laajee mi ngi ci li nga loolu ñi ngi koy amee donin boole ci koo xam ne dafa amoon isnu moom it isnu am mu amoon ci ndigal mën koo joxe dabar xasida gu siiw bu ngeen gis du naka wax bis bu ne ma ginnaaw di sant bëso ak ñu bari ba léegi nii ñu ngi koy def ñoom ñaar ku juróom-ñaari la ñuy dañuy màttal teewul tënk bi itam am na murid yu ko jamono sëñ bi ndax loolu moo sabab ci li nga toxal bayit yooyee nag nga xam ne bi sàngam nangam lay doo def way am ñu ne way ci boobu defu ko bu ko defee nag man fi ne am na ñu ko jàppe ñaar fukki sanal lépp ci adduna bi moom la ñuy màgg yëpp rek guddi yëpp rek koor gi yëpp nga dundal ñi nga di ko def te yéene ci xiyaamu léegi te faral di wax li soxna Aysa wax su yónne bi waxoon ko alfaafu anni innaka afuwun karimun tuhibbul afwa buñ ne dafa lay doxal waaye li gën a moom dundal dundal yëpp maa tax ci def ngir pare continuer dafa def six sac après mu continuer ñëw ma tontu laaj bi te sa ñëpp daal nekk si saaka rek na def li gën a wóor moom jàpp na ne day si saaka ba muy amatul kenn len lu wóor na jàpp ne boobu jotoon na mu fay bis bi Cheikh Khalil ni di ko ñu gis ginnaaw mi ngi sikk saaka daal na def li gën a wóor maa ko si koo jël faw dafa war a sax ci tuub xam ne boo ko defee ay bakkaar yi nga xam ne moom yuhibbu tawwabin njur yàlla danañ fi jële ñépp kon tuub ci saa yu jaam bi ñëwee toogee saa yu jaam bi bu ñëwee toog fi kanam di ko jéggul yàlla dana ci bëgg mbëgg moo xam ne moo raw waa ji nga xam ne dafa doon tukki ca diggal ma yor lekkam ak naanam def ko ci giléem wàcc di faj aajo rek giléem nga dem mu wër gisul giléem wër ba naagu daal moom day faatu mu tëdd fi bërëb ne naa toog fii nii bu ma faatoo mu nekk sama barab bi mu tëddee rek di xaar de ne xinat bi ak lekkeek naan bi waa ji bégg a bégg ba ne yow sama jaam bi man sa borom maa ngi lay sant maanaam mbégte moom mu bégg yàllaa gën a bégg yàllaa koy gën a bégg saa yoo ñëwee toog ne ko jéggal kon tuub ak jéggalu yàlla day lu yàlla fonk boo gisee Sëñ Tuubaa bi def na ci xasida yu bare weeru koor nag weeru njéggal la woon ne guddi gu ne juróom yonent bi wax na ci xadis ne juróom benn téeméeri nit yàlla na leen goreel ci guddi gu ne ci weeru koor yàlla defal nu bokk ci ñi jéggal suñu bakkar yépp في يوم صلى الله عليه وسلم وبعد من كيف كيف كان ذلك الصوم جنة لا الحديث الإله الصوم جنة كيف كان الصوم جنة maanaam koor nan la nekkee pakk loolu de ba tey dama koy bokk ci yi nga xam ne ma koy dajale sama sëriñ bi Cheikh Abdou Lahad mu tontu ci li ma ci mën a wax rek mooy koor pakk la pakk xam nga mooy défense boo xam ni dalay fegal ya nga xam ne mooy jóge ca feneen di ak yooyu day fekk ñi nga xam ne ñoo daa xare xam nga dañuy yor lu ñuy wax pakk boo xam ni tension jees yi nga xam ne moom lañ leen di caw koor nag mën a laa fegal bari ndax seytaane ci boobu mi gën a mën a lor doomu aadama nga xam ne yàlla ci moom wax na ne mooy seenub noonu na ngeen ko jàppeem noonu moom kese mooy noonu doomu aadama seytaane moomu biir koor dañ koy jéng fegal la ko mu du la mën a lor loolu yaakaar na ne benn la ci yi nga xam ne mës na ko cee déggee nga xam ne ak si ci yow koor itam boo ko defee koor mooy jaamu yàlla boo xam ne amul ngistal
te gis nga nit ñi sax fi ne bu fekkee nit ki bu fekkee dafa woor ba ngoon jot yu bari ci mooy yàlla du tara wax lu bon du tax yenn jataay yi nga xam ne amul solo yi nga xam ne amul solo du ko taru diglu ndax kattan mooy néew lu bari ci ak mooy yàlla ak ci yàq ak sikk yi du ko jege da koy moytu